amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañuy daal di àddu ci kàddu yi nga xam ni Mansour Faye yëkkati na ko mu ni dafa ragal moom maire bu ndax nag loolee la xamle nekkoon fii jëwriñ ci nguuru Macky Sall daal di nay xamle ci page Facebook mu ni jaaxle na loolu nag ci nguur gi nu muy doxale nag jamono ji publication boobee nag ku nekk di ci wax nag mu mel ni la mu xamle mooy ni kon ni mu gisee nguur gi di ko doxalee àndu ci benn yoon te jàpp na ni Sénégal dana dugg ca guuta goo xam ni kenn du ko mën a dindi li tax mu wax ko muy nag li nga xam ni moom la ñuy def nag ci yoon ndax dañu bëgg tëj nag gémminu ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci kujje gi ku ci mel ni rek Lat Diop kii di Ahmed Suzanne Camara Moustapha Diakhaté ñoom ñi nga xam ni tëj nañ leen ci kaso bi te jàpp na ni yemuñu ca nag ndax ñeneen ñi bëgg nañ leen ci dugal fi mu nekk ni mu ni nguur gi fi nekk dañoo lajj lool nag te lool dafa fës ci ni ñuy doxalee fës na itam ci ñi nga xam ne rek ñoo toppoon seen ginnaaw ndax jàpp nañ ni ñu bare xam nañ ni nag ñoom dañoo tële mënuñu dara. soxal nag Farba Ngom APR ñoom nag dañoo ñaawlu mbir mi nag ñu jàpp ni lépp politique la te lépp Ousmane Sonko mi ngi ci ginnaaw vidéo bi nga xam ni def nañu ko rek di wax nag ñeel kii di Farba Ngom ni ñu yëkkatee mbalaanu kiirlaayam ñu ne ànduñu ci benn yoon tax na kon nag député yu coalition takku wàllu Sénégal loole lañu xamle jaaxle nag ci mbir mi ñu jàpp ni mbiru politique dong la te ki ko fi tekk mooy ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko tax na waa APR ñu ni kon Farba Ngom dañ koy jàppale duñu ko bàyyi benn yoon na xam ni nag ñoo ngi ci ginnaawam communiqué boobee fësal nañu ko jàpp ni kon li nga xam ni nag nguur gi ñu ngi koy def jaarale ko ci assemblée nationale ànduñu ci benn yoon ci talaata gi fukki fan ak ñeent ci weeru janvier atum 2024 foofee ci assemblée nationale ginnaaw procédure bi ñu teg ngir yëkkati kon mbalaanu kiirlaayam moomee di Farba Ngom jaarale ko kon ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ñu ni démarche boobee jàpp nañu kon jaarul nag benn yoon ci ni mu waree te ñoom nag taxaw nañu ngir jàppale ko fi mu nekk nii ba ñu rek dem ba xool ni mbir mi loxoom laale na ci waaw wala déet waaye ñoom dañoo jàpp ni lépp rek mbiru politique la te Ousmane Sonko moo ko jiitee. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoroog juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ de gis nga nañ koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat